xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu tàmbalee woon le 20 décembre bi ñu daal di génn ak tournée économique ca biir Casamance te démb tombeek le 25 décembre mu daal di jeexal li ni mel daal di nañuy amal akub bilan jëmale ko ci lépp li nga xam ne kookee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko fay amal te mu daal di nekk loo xam ne lu bénéfique la lool pour waa askan bu yeewoo foofee ca Casamance. c'est li ni mel ci 54 milliards yi nga xam ne moom lañ jagleeloon projet bi ñu dippee Diomaye Casamance daal di nañ ciy frais 20 millions yi daal di koy dugal ci projet yi li ni mel nag daal dinay sabab ci lu ëpp ci ay junne nit yi nga xam ne dañoo bàyyee ko woon seen dëkk yi ñu dëkkoon ndax foofee daa amoon ay menaces jëmale ko ci ay rebelle waaye tamit dëkkuwaay yi demewuloon noonee ci lu tolloog junne nit ñooñee delluwaat nañ seeni village te 20 milliards yooyee moom moo sabab ñu andiwaat fa sécurité daal di fay andiwaat ay dëkkukaay waaye tamit ci lu tolloog 1 million jëmale ko ci ay surface yoo xam ne dañ faa suuloon ay mine ba li ni mel sababoon population bi mënuñu woon a daal di dem ci surface yooyee daal di nañ leen di sulli daal di fay jëlee bépp mine bu fa nekkoon te li ni mel dina daal di sabab waa population Casamance bi di dox nu mu leen neexee ci zone yoo xam ne bu njëkk ba ay zone de mine la woon. te li ni mel ci 20 milliards yi nga xam ne moom lañ jot daal di dugal ci projet Diomaye Casamance bi moom moo ko daal di sabab waaye tamit kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na ci dëkk bii di Oussy daal di fay teewee ay réalisation yi nga xam ne daal di nañ koy amal foofee. te mu daal di bàyyeekoo ci programme Promoville waaye tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na daal di àddu moom ak soldat wu Sénégal yi waaye tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ay kàddu daal di kullu rebelle bu daal di nekk ca Casamance ngir mu daal di ñëw ñu daal di jàmmoo ci réewu Sénégal ndax si jàmm la lépp daal di xaj waaye tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournée bi nga xam ne moom la daan amal ca Casamance demoon na daal di wax ak ay kilifa diine ak ay kilifa aada ak élus locaux yi daal di taataan li nga xam ne moom mooy tolof-tolof yu ñu fay daal di dund ngir ñu daal di koy mën a saafara jëmale ko ci lu des ci xaalis bi nga xam ne moom la ñu war a daal di investir ci projet bu ñu daal di dippee projet Diomaye Casamance. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.